am na ay waxtu yoo xamante ne dañ lay yokk am ay waxtu yoo xamante ne dañ lay yàq ñaari waxtu yoo gis bokkuñu waxtu bi nga xamante ne daf lay yokk mooy waxtu bi nga xamante ne da nga toog calculer ko xalaat lan mooy li nga xamante ne dinaa ko def ci waxtu bii di ñëw mu nekk loo xamante ne dina ubbi sama xel wala dina ma ubbil ay bunt li am solo mooy boo toogul xalaat bu baax a baax nan ngay def ci waxtu yii di ñëw dina la fekk nga nekk ci yoo xamante ne du la dimbali ci lenn donc saa boo toogee rek ñu jox la liggéey buñ la wax nga def wala ñu ñaan la pour nga jàppale nit ki ci dara wala nga jël sa téléphone di xool réseaux sociaux yi il faut que nga seetlu bu baax a baax ne loo def rek am na loo xamante ne yaa ngi koy wax déedéet loo wax waaw rek am na loo xamante ne yaa ngi koy wax déedéet looloo andi li ma leen bëgg a wax pour ngeen di ko jéem a gëstu pour ngeen di ko jéem a def ci fan yii di ñëw ak ci bés yii di ñëw mooy balaa nga nekk di dugg ci benn mbir nga xool bu baax a baax ndax mbir bi am na solo dëggantaan nga xool bu baax a baax yow fan nga bëgg a toll walla fan nga bëgg a dem ak lan mooy li nga xamante ne bëgg nga ko teg pour mun a egg foofu boo demee ba xam bu baax a baax fii nga xamante ne foofu nga bëgg a egg kon dina gën a yomb ci yow saa boo naree dugg ci leneen walla saa boo bëgg naree def dara nga seet ndax lii mu ngi may gën a tax ma gën a jege fii nga xamante ne bëgg naa fa egg walla mu ngi ma fay soreel donc loolu boo ko tàmmee di def di nga dem ba yow saa su ne walla bés bu nekk di nga teg loo xamante ne mu ngi lay gën a jege ci li nga xamante ne moom nga bëgg ci sa àddina maa ngay jaajëfal bu baax a baax di leen wax ba semaine prochaine ci prochain épisode VSD Mina Pro